excellent jàmm ci seen application Gescom muy programme de gestion commerciale bu nga xam ne dinañ ci mën a gérer seeni produits di ci mën a gérer seen client seen fournisseur seen stock actuel seen mouvement stock di ci mën a suivre seen état caisse banque di ci mën a def filtre ci bépp critère bu ngeen soxla di ci mën a am itam à temps réel seen situation finale muy programme boo xam ne mi ngi dox ak Access 2007 jëm kaw kon pour ngeen am ko da ngeen di installer Access seen ordinateur maanaam Microsoft Office Access 2007 jëm kaw te itam ngeen bàyyi xel ne programme bi ci Windows la mën a fonctionner du mën a fonctionner ci Mac ci Microsoft rek lay mën a fonctionner ñu dem léegi dañuy ñëw ci installation léegi bu ñu leen joxee setup bi ba ngeen am ko moo xam nu ngeen ko mën a amee léegi setup baa ngi nii da ngeen koy ubbi den ci double cliquer pour setup bi ubbeeku léegi ngeen def wii ngeen xaar tuuti léegi suy ubbeeku da lay proposer programme file waaye maa ngi lay wax ne bu ko def ci programme file parce que boo ko defee ci programme file boo demee ba di ko war a exécuter da lay indil ay jafe-jafe ndax da lay laaj fan nga koy jëlee ak yooyu léegi directement nga def ko ci dossier bi nga xam ne moom nga koy exécuter léegi ma parcourir léegi man maa ngi ko bëgg a ubbee ci disque local wala su la neexee nga def mes documents wala téléchargement wala disque bi nga ko bëgg a def daal léegi nga man ci disque local laa ko bëggee exécuter ma daal di def ok léegi bu ma leeree ne sélectionné na disque bi ma soxla léegi damay def suivant su ma demee suivant gis nga damay gis ni créer une icône sur le bureau dama koy cocher ndax su ma ko coché wul dana ma ko installé waaye du ma defal icône ci bureau bi léegi su ma ko coché ba pare ma def suivant léegi ma defaat ñëw fii def installé léegi installé na ko ba pare daal di def terminé mais cliquer ci terminé gis nga bi mu ko installé ci bureau bi fichier Access la léegi man damay changer icône bi ma créer beneen icône léegi ma clic droite ma dem propriété ma def changer d'icône ma dem parcourir bi ma dikkee ci parcourir ci disque local laa ko defoon léegi gis nga bi ma sélectionné disque local gis nga mi ngi nii Gescom mi ngi nii ma cliquer ci gis nga icône baa ngi nii ma coché ko def ouvrir def ok waaw def ok gis nga mu def nii ma ñëw fii def continuer def oui gis nga créé na ko créé ma raccourci ci bureau bi léegi installé naa ko am naa raccourci ci bureau bi léegi su ma ko bëggee ubbi dama ci cliquer directement rek mu ubbi ko léegi ñu jàll suñu beneen vidéo léegi xam nga installé nañ ko ba pare ba créer raccourci léegi dañ koy ubbi léegi ñu ubbi ko léegi gis nga ubbi na menu bi mais boo xoolee fii da ngay gis da ciy def option bu fekkee ne activé wu leen daal di lay defal avertissement bu fekkee ne activé gu leen macro yi noonu lay def léegi nag su ngeen gisee loolu da ngeen di cliquer ci option bi bu ngeen cliquer ci option bi ngeen cliquer fii ouvrir le centre de gestion et de confidentialité
ngeen cliquer ci su ngeen ci cliquer ngeen ñëw ci paramètre macro après ngeen coché bi nekk fii ci suuf activer les macros non recommandé lay def waaye bu fekkee ne fu jógee extérieur la ci lay nekkee lu dangereux mais bi yéen a ko moomal seen bopp xam nga ne yéen a ko créé kon c'est pas dangereux léegi ngeen coché ko après ngeen def ok soo defee ok ngeen ñaar fii def ok gis nga day dañ waaye loolu bu ngeen ko defee ba pare da ngeen ñëw fii ci quitter pour mën koo ubbiwaat gis nga bu ngeen ñëwaatee fii ngeen lancé waat ko gis nga su ko defee gis nga option boobu day dañ dootul ci amati mukk léegi nag daf leen di laaj mot de passe xam nga mi ngi ci bienvenue bi dafa la daj ci suuf ak kii bi léegi daf lay laaj mot de passe pour nga mën a dugg ci programme bi léegi ñu demaat suñu beneen vidéo léegi ñu ubbi programme bi xam nga activé nañ macro yi ba pare gis nga gisatuloo option bi léegi daf lay laaj mot de passe bi 12 la ñu tapé 12 suñ tapé 12 ba pare dañuy tapé 2 fois ci entrée gis nga mi ngi menu principal suñ tapé 2 fois entrée gis nga day indi menu principal léegi su indee menu principal bi gis nga bouton yi ci ne ak li muy def léegi nag su fekkee ne da ngay doog a am sa programme mu nekk programme bu bees nga xam ne amul benn liste léegi pour nga commencer ci mën a liggéey il faut que da ngay am ay liste am sa liste produit ngay jaay say clients ainsi de suite léegi loolu léegi pour nga am ko léegi da ngay cliquer ci bouton bi boo ci cliquer daf lay laaj mooy saisie de différentes listes boobu dañ ko sécuriser léegi day laaj mot de passe waaw gis nga mot de passe bi mooy PA2S boo tapé PA2S nga tapé 2 fois ci entrée gis nga day ñëw léegi su ñëwee liste yi nga war a dugal nga dugal ko boo pare nga ferme léegi li ngay jëkk a def da ngay dugal liste yi nga xam ne moom ngay jaay nga cliquer ci liste des produits gis nga def type bi daal di def produit bi def prix de vente bi def prix d'achat léegi xaaral ma defal leen ci quelques listes kii par exemple day jaay ay produits boulangerie léegi ma defal leen quelques listes après ñu continuer explication léegi bu ngeen defee tube bi gis nga farine am na 3 variétés de farine léegi ngeen def après ngeen def prix de vente def prix d'achat léegi liste bi di jeex saa yu produit yi desee mën ngeen continuer liste bi moom amul limite léegi fii xam nga day am vente détail ak vente en kii quoi par paquet gis nga fii sachet fii carton léegi yooyu yëpp ngeen def ko ak prix yi soo leen defee ngeen def enregistré soo leen defee enregistré ngeen def ferme léegi ngeen def fii ancien stock de produit bu ñu cliquer ci ancien stock de produit léegi da ngeen di def date bi c'est obligatoire avant ngeen di cliquer ci type yi da ngeen di def date bi léegi su ngeen defee date bi c'est date bi avant ngeen commencer dugg ci programme bi par exemple comme date tey ñu ngi ci le 7 léegi da ngay def le 6 maanaam date bi jiitu tey le 6 novembre léegi moom daf lay defal numéro avis bi moom la koy defal moom da la koy defal automatiquement léegi bu ko defee nga seet produit nga sélectionné gis nga boo cliquer fii liste produit yi nga dugaloon yëpp dañuy ñëw léegi bu ci ne nga def ci ñaata la amoon ancien stock boo xam ne amul ancien stock nga bañ ko cocher léegi grand yi bii amoon na ancien stock
mooy farine Grand Moulin bi amoon na ancien stock. Farine sédiment bi amoon na ancien stock, farine Olam bi amul woon, carton Amélien amoon na ancien stock, carton levure bi amoon na ancien stock, fii levure hirondelle amoon na ancien stock, ainsi de suite. waaw lii ñoo amoon ancien stock léegi bu ci nee nga defal ko ancien stock am ñaata la. gis nga yi ma sélectionné defal naa leen bu ci ne ancien stock am léegi ma enregistré waaw su ma bëggoon a imprimer ma imprimer ancien stock yi mais léegi damay enregistré ma fermer ma ñëwaat ci liste des clients. donc liste des clients damay def clients yi nga xam ne ñoom lay jaay, ñi nga xam ne dañuy ñëw di jëndi dabaat ak ñi nga xam ne des fois dañuy ñëw DC bor di fay. ñoom obligatoirement damay war a bind seen tur ak seen adresse ak seen numéro de téléphone. léegi ma bindal leen quelques clients après ñu continuer. léegi defal naa leen quelques clients léegi quelques clients divers moom da ngeen koy def ci kaw mooy clients yi nga xam ne dañuy ñëw di jënd denc rek dañuy ñëw di jënd dem duñu leen ameel bor. léegi yeneen clients yi nga xam ne danañ leen ameel bor yenn saa yi wala ngeen di leen soxla di xam li ngeen leen di jaay ngeen def seen tur. liste bi tam fii du fees mën ngeen a continuer ba seen liste clients yi jeex nga def enregistré ferme léegi nga def fii sa liste de fournisseurs léegi fournisseurs yi nga xam tam da ngay def client fournisseur divers ci kaw après def yeneen fournisseurs ak seen adresse ak seen téléphone. fournisseurs yi également nga def seen nom léegi fournisseur divers ak yeneen fournisseurs yi seen adresse ak seen numéro téléphone soo paree nga def enregistré ferme léegi fii nga ñëw ci reliquat client yi nga xam ne jotoon nga leen a dugal ku ci ne nga def lim amee ancien reliquat. léegi fii tam date bi c'est obligatoire il faut que da ngay def date bi d'abord soo ko continuer soo deful date bi soo dikkee fii lay bay ñoo dikk fii tam du nangu kii bi du normal daal. léegi date bi ci date le 6 bi nga xool léegi fii da nga koy def individuellement client boo def boo pare nga ajouté demaat ci beneen client ba xam ni la amee nit. léegi fii nga xool client yi la ameel gis nga client yi boo ci def rek day boo cliqué rek ñoom ñëpp seen tur day ñëw. léegi kii moom ameeloon na ma léegi nga def lim la ameeloon moom loolu la ameeloon léegi nga dem ci ajouté beneen client. léegi ci toujours ci date le 6 bi gis nga def na numéro avis bi automatique bon client bi itam ameeloon na ma nga def li mu la ameeloon voilà léegi enregistré léegi ñaari clients yi par exemple laa defagul léegi bu fekkee ne amaat na ñeneen ma continuer autant de fois que client yi ameel ma ni ñu toll rek ma sélectionné leen benn par benn su ma paree ferme léegi fournisseurs yi bu ma ñëwee ci fournisseur ma def ci date le 6 bi fournisseur bu ne ñaata la ma ameel gis nga defal na ma numéro avis bi gis nga bu ma ñëwee ci sédiment moom ameeloon naa ko lii waaw léegi lii laa amee loolu sédiment ma ajouté ci date le 6 bi Olam maa ngi koy ameeloon lii laa ameeloon Olam léegi ma enregistré ferme léegi ma ñëw ci référence caisse banque su ma cliquer ci référence caisse banque da ngay gis damay am libellé yi nga xam ne moom laay def caisse banque yi nag maa ko tappaleel sama bopp léegi su fekkee ne libellé yi ngeen di soxla nekkul fii wala yi am na ngeen ci soxlawut mën ngeen ko remplacer léegi mën ngeen ko xool rek après bu ñu demee ba si dugub léegi da ngeen mën a xam lu muy jëriñ
léegi boo ñëwee fii mooy libellé référence caisse banque yi léegi boo ñëwee fii liste caisse léegi xam nga il faut nga am caisse voilà tax li ngay njëkk a tàppe mooy caisse moom day am léegi après nga def banque léegi banque yi nga xam ne am nga leen nga def seen liste fii léegi banque yi nga xam ne am nga leen yëpp boo defee seen liste su la neexee mën nga bu fekkee ne dañoo am ba ñaari banque bu ci ne nga am nga ci compte nga def ci numéro compte bu fekkee ne benn banque nga am wala ñaari banque nga def ko soo paree nga enregistré après nga ferme nga ñëwaat fii ferme léegi report caisse banque léegi da ngay def date le 6 date le 6 ci date le 6 bi moo gisal mu defal numéro avis bi léegi nga def bu ci ne ñaata nga fa amoon ci xaalis par exemple maa ngi def bu ci ne ñaata nga ci amoon ci xaalis donc fii libellé bi ancien solde la référence bi nga def référence bi fii booy fay la source bi nga def fii après nga def bu ci ne ñaata nga def ci xaalis léegi xaaral ma defal leen ko ancien solde donc référence bi léegi report solde la ñoom ñaar ñi report solde la léegi nga ñëw fii report solde léegi source si boo ñëwee fii kees nga amoon ak banque CBAO léegi nga jël kees nga jëlaat banque CBAO nga def bu ci ne ñaata nga fa amoon ci xaalis kon foofu entre la léegi li nga fa amoon ci xaalis yi ci kees gi nga def ko fa banque CBAO tam nga def li nga xam ne moom nga fa amee woon ci xaalis léegi boo ko tegee ci ligne suivante bi da nga gis ñaata nga am ci xaalis ci ñaar yooyu léegi bu ñëwee fii dañuy dem fermer léegi su ñëwee fii fermer pour ñëw ci mën a ñëwaat ci menu principal gis nga suñ dikkee ci menu principal boo gisee boo cliquer ci reliquat client yi da ngay gis client bu ci ne lim la amee client bu fay rek nag turam dootul nekk fii mais gis nga client bi da ngay gis lim la amee muy reliquat client boo ñëwee ci reliquat dette au fournisseur da ngay gis fournisseur bu ne li nga amee fournisseur bi fekkee da nga ko fay da ngay gis turam dootu ci nekk léegi boo ñëwee fii ci stock actuel da ngay gis stock ba ancien stock ba moom gis nga day ñëw affiché léegi bu fekkee ne da ngaa jënd day ñëw fii bu fekkee da ngaa jaay da ngaa def transfert après da nga xam transfert li danañ ko expliquer day ñëw fii vente day ñëw fii retrait day ñëw fii bu ko defee gis nga gis sa stock actuel ak prix inter ba nga gis sa stock actuel à temps réel ci heure bi nga gis fi mu toll nii li mooy doon sa stock actuel léegi mouvement de stock nga xaar ba ñu commencé stock bi commencé évoluer après nga cliquer ci da nga ko mën a xam léegi boo ñëwee fii ci état final tam xam nga moom tam c'est sécurisé ndax du n'importe qui moo fa war a dugg léegi da ngay tapé ce mot de passe PA2S tapé 2 fois ci entrée gis nga da lay jox sa état final bi tam daf la koy jox à temps réel léegi gis nga boo xoolee sa caisse banque lii moo fa nekk lii moo sa montant stock mi ngi nii lii la client yi ameel li nga ameel fournisseur yi donc sa total avoir mi ngi nii sa total dette mi ngi nii sa résultat mi ngi nii su fekkee da ngaa jaay ba pare bu fekkee yaa ngi jaay boo cliquer fii ci bénéfice par vente da nga xam vente bu ne lan moo fa am léegi nga fermer ñëwaat ci menu principal léegi su fekkee ne par exemple xool nga reliquat client yi gis nga kii dafa la bëgg a fay voilà avis numéro 3 dafa bëgg a fay mooy Amadou Dieng
Gaawaan Mbàkke dafa bëgg a fay par exemple su ñëwee di fay léegi nga fermer léegi saisie des ventes ngay ñëw boo ñëwee saisie des ventes yow avis numéro 3 nga soxla léegi da nga koy teg ci fi numéro bi nekk boo ko tegee fii ci numéro bi nekk nga daal di cliquer ci point d'interrogation bi yow numéro 3 nga soxla nga tapé numéro 3 gis nga boo xoolee numéro 3 mi ngi la amee loon 65000 mi ngi la koy fay ban date la koy fay mi ngi la ko fay ci date la 7 bi la koy fay léegi lu mu doon nga def rop kii bi encaissement client la fan la koy fay pour cliquer source da la koy verser par chèque wala da la koy jox espèce caisse moom da la ko fay caisse léegi mi ngi la fay 65800 gis nga zéro yi ci pour mu calculer la zéro yi ñuy def adama mu léegi 75800 gis nga amee loolu dara gis nga léegi soo enregistré fermé boo demee ci reliquat client da ngay gis moom dootul affiché ci fay na la léegi boo ñëwee ci état caisse banque gis nga 65800 yi nga encaissé léegi gis nga dugg si na ci caisse bi gis nga li nga amoon comme report caisse gis nga ñëw gis nga sa caisse banque mi ngi nii gis nga boo demee boo fermé nga ñëw état final gis nga sa caisse banque yokku na gis nga sa reliquat client wàññeeku na parce que client yi toll woon ni sànq parce que léegi ki fay léegi reliquat am wàññeeku na fii léegi 27300 yi rek moo la dese léegi nga ferme léegi boo fermé par exemple nga xool sa stock actuel gis nga stock actuel bi ni mu toll mais boo xoolee jour boobu am na ko jënd client divers jënd na après nga xool léegi nga dem fermer nga def saisie des ventes léegi fi tam boo def saisie des ventes date bi c'est obligatoire lépp looy def rek da ngay tapé date bi ba pare sélectionner d'abord léegi il faut da ngay commencer ci kaw par exemple ci jour bi léegi gis nga client divers ñëw nañ jënd 15 sacs farine Grand Moulin mu nekk 277000 léegi ñoom fay nañ la ci même jour bi fay nañ la gis nga encaissement client léegi ñoom tam kees lañ fayee léegi ñoom luñ fay 277500 léegi boo ko tegee ci ligne suivante bi bu ko defee mu calculer la nga enregistré ferme gis nga boo ñëwee état caisse banque gis nga xaalis bi day dugg 277000 gis nga dugg na gis nga li nga am ci sa caisse boo ñëwee ci stock actuel gis nga 20 la gis nga jaay nga ci 15 gis nga 5 moo des nga xam ne gis nga stock actuel bi 550000 boo ñëwee nga fem ñëw état final gis nga stock actuel 550000 léegi nga gis li nga am léegi boo cliquer ci bénéfice par vente gis nga 15 sacs farine yi am nga ci 7500 bénéfice voilà parce que gis nga li nga ko jëndee woon li nga ko jaayee gis nga li nga ci am 7500 léegi sa bénéfice yëpp da la koy xam da nga ko mën a am par date ak yooyu léegi bu fekkee ne si dafa gudd ba gudd da ngay dikk nii pour dem ca fin ba bu bëgg a demaat ci première ligne bi nga cliquer fii nga fermer voilà boo fermer nga ñëwaat léegi mu mel ni boo jaayee ak kii rek lépp looy consulter loo bëgg a consulter rek noonu lay def léegi ñu jaayaat ñu ñëwaat ci kii bi dette remboursable ñu xool état caisse d'abord gis nga bu fekkee ne dama bëgg a xool sama caisse ñaata la sama caisse kese ñaata dama koy teg ci caisse mu daal def filtré daal def égal caisse ñëw ci égal caisse
gis nga kees gi maa ngi ci am 560 000 léegi 560 000 yi dama koy verser donc su ma ñëwee dindi fermer chiffre léegi su ma ñëwee xool banque CBAO ñaata laa fa am égal banque CBAO gis nga maa ngi fa am 900 et quelques mille léegi 500 000 yi su ma ko bëggoon a verser ci banque bi damay def fermer damay ñëw ci caisse damay ñëw ci date ci date la set bi mu defal ma avis numéro 8 ma def versement caisse vers banque léegi ma def référence gis nga mooy référence yi ma sélectionné woon léegi nga xool versement en banque virement en banque wala paiement nangam et cetera nga xool daal li nga xam ne référence bi nga xam ne moom la nirool donc fii versement en banque la ma cliquer versement en banque ma def date bi non date bi fii jarul def léegi kees ngay def sortie 500 000 def nga kees sortie 500 000 léegi lii nga reprendre ko nga copier coller daal di def banque CBAO entrée 500 000 voilà lii nga def copier coller CTRL C CTRL V CTRL C CTRL V enregistré ferme gis nga soo ñëwee état caisse banque gis nga mouvement bi gis nga ni def léegi su ma ñëwee fii caisse ma teg ko fu am caisse ma def égal caisse gis nga caisse bi 60 nangam mille moo ca des gis nga jëloon naa ci 500 000 sorti 500 000 léegi su ma ñëwee dindi chiffrement dindi dem banque CBAO égal CBAO gis nga CBAO gis nga amoon na 900 et quelques mille ak 500 000 mu nekk 1 million et quelques voilà léegi su ma demee fii itam noonu lay mel parce que caisse ga ak banque ba ñoo ànd. léegi ñu jël ci beneen vidéo ñu ubbi programme bi toujours léegi dañoo wàccee produit léegi su ñuy wàccee produit dañuy dem ci saisie des achats ci datu le 7 bi dañoo wàccee produit ci Sedima léegi numéro facture bi mu ñu jox mi ngi nii facture bi nga xam ne moom la ñuy moo nekk ci BLB bi muy jaay léegi ban fournisseur la Sedima léegi wàccee nañ sac Sedima wàccee nañ levure carton levure carton levure léegi ñu saisir leen lépp après ñu ñëw ci explication yi léegi Sedima lii laa wàccee ci moom 5 millions 205 léegi ci date le 7 bi ma fay ko paiement fournisseur banque CBAO bi ma avancé ci 500 000 ma enregistré
léegi ma jëndaat beneen ma def date ci datu la sat bi numéro BL bi maa ngi jënd ci Grand Moulin ma def li ma jënd après ñu continuer léegi Grand Moulin ci datu le 17 bi référence paiement fournisseur ci banque CBAO avance naa ko ci 750 000 750 000 léegi ma enregistré ferme su ma ñëwee ci dette fournisseur gis nga dette fournisseur yi ñu ngi nii léegi ñoom ñaar ñi ngi nii léegi su ma ñëwee ci stock actuel gis nga sama stock actuel bi gis nga nii lay def stock bi yokku na léegi gis nga su ma ñëwee ci mouvement de stock gis nga mouvement de stock gis nga li dugg nii ak gis nga li ma jaayoon gis nga li ay achat la amagul transfert mais jour boobu levure hirondelle yi bi ma xoolee sachet yi gis naa 5 yu yàqu léegi 30 la woon mais 5 yi dafa yàqu ci levure hirondelle yi léegi damay dem ma ñëw ci transfert de produit ci date le 7 bi ma xool gis nga levure hirondelle léegi dafa am yu ci yàqu 5 ma dem ñëw fii retrait ci motif bi ma def gâté léegi ma def enregistré léegi su ma defee liste gis nga damay def yi ma am comme liste léegi su ma ñëwee ci stock actuel bi gis nga danaa gis ne amoon na retrait bu ko defee nga gis day génn ci stock bi retrait 5 yaa ngi nii 30 la woon gis nga retrait 5 yaa ngi nii mu des 25 léegi nag def naa ay ventes léegi ma fermé def ci saisie des ventes su ma cliquer ci saisie des ventes ma def ventes yi ma def ci jour boobu le 7 ma cliquer les clients divers les clients divers xam nga su la neexee su fekkee ne bëgg naa bind seen tur mën naa ko fi bind fii directement ak seen numéro téléphone voilà client divers par exemple ma def client divers su fekkee dafa bëgg a laaj facture ma bindal ko turam fii xam nga client divers ñoom dañuy ñëw jënd léegi moom jënd na léegi fay na au comptant léegi kees la fay kees la fa ma fayee léegi ma continuer njaay mi itam ci date le 7 bi am na client bu jënd Moustapha jënd si na 100 sacs avec 20 gis nga Moustapha bi mu ñëwee bi mu jëndee gis nga encaissement dafa fay CBAO chaque la ma CBAO la fay dafa fay CBAO léegi gis nga mu dese fi bi léegi su ma enregistré fermé gis nga su ma ñëwee reliquat client gis nga damay gis li nga xam ne moom laa am comme reliquat client voilà léegi su ma ñëwee reliquat dette au fournisseur gis nga li may am li nga xam ne moom la ameel fournisseurs yi
gis nga su ma ñëwee stock actuel da ngay gis li nga xam ne moom la am comme stock actuel gis nga amoon naa 20 sacs ancien stock ma jaay ci 75 muy cumul vente yi léegi mu def 145 fii itam gis nga li ma amoon ancien stock gis nga léegi stock actuel bi mu nekk ci 6 millions et quelques léegi su ma defee ci mouvement de stock bi daal di koy gis léegi gis nga su fekkee ne dafa gudd ba bu ma bëggee dem ci fin ba damay ñëw fii léegi mu indi ma ci fin ba bu ko defee bu mu bëggee yéegaat ma ñëwaat fii mu indiwaat ma ci kaw voilà léegi su fekkee ne nekk na ay 100 200 300 pages ma bëgg a fermer directement damay ñëw ci génn ci kii bi rek daal di cliquer ferme léegi su ma ñëwee ci état final ma dem PA2S gis nga damay gis sama état final ni mu toll gis nga li ma am total caisse banque gis nga li ma am montant stock bi li ma clients yi deseen clients yi dañ ma ko fay li sama avoir la ak gis nga li ma amee fournisseur yi gisoon ngeen ko sàmm léegi boo xoolee fii dette remboursable mooy bor yi nga xam ne war nga ko fay lu mel ni facture yoo xam ne ñëw na war nga koo fay yoo xam ne normalement da nga ko war a fay dépôt en espèce mooy xaalis yi nga xam ne dañ la ko jox nga dugal ko caisse wala nga dugal ko banque moo xam clients yi def commande produit yi ñëwul ñu déposé di xaar ak yeneen yoo xam ne par exemple say dëkkandoo ñoo la ko jox wala déet léegi su ma ñëwee fii ci bénéfice sur les ventes da ngay gis ni vente bu nekk lu ma ci am ci bénéfice gis nga vente facture numéro 20 facture sédiment vente bi ma jaayoon ci gis nga le 20 gis nga li ma ci am gis nga total bénéfice bi ma am gun ci sama vente yi ma jot def gis nga ni mu toll boo bëggee xool par facture itam mën nga sélectionner par exemple nga facture 20 facture numéro 20 bi léegi su ma defee égal 20 gis nga li ma ci am 120 000 mooy 100 sacs farine yi ak kii 200 nangam gis nga rek am naa ci bénéfice bu 120 000 léegi fermé léegi jour boobu am naa dette remboursable facture Senelec dafa ñëw léegi dama ko war a dugal léegi nu may def damay def fermé damay def dette remboursable léegi ma def date bi donc date le 17 bi après mu defal ma numéro avis bi léegi après ma def kii bi dette remboursable lan la gis nga facture Senelec léegi damay sélectionner référence bi mooy comme ni léegi xam nga dette remboursable la léegi damay ñëw ci dette remboursable léegi facture Senelec ma def fi montant bi voilà léegi su ma ko defee date bu ma ko fayee léegi ma def fii date bi def montant bi ma ko fayee ak kees laa ko fayee wala léegi su ma bëggee lister par exemple ma as su ma bëggee lister dette remboursable yi nga xam ne moom laay am yi gis nga dama koy lister bu ma amaatoon beneen date da ko ciy lister def fi montant bi ak li ma fay montant dette bi ak li ma ci fay ak li ci des léegi soo xoolee soo fermé gis nga lister dette remboursable 147 890 su ma ñëwee su ma fermé su ma demee état final gis nga dette remboursable bi gis nga day dugg si muy 147 millions yi nangam yooyu gis nga dépôt en espèce par exemple su ma amee benn dépôt en espèce bu ma war a dugal dama ñëw ci dépôt en espèce léegi xaar ma dugal dépôt en espèce bi léegi damay dugal date bi d'abord mu defal ma numéro avis bi ma def libellé bi def ci référence gis nga dépôt en espèce moom entrée la dama ko def ci caisse bi léegi su ko def suy fay après ma def date bi ma ko fayee ak fi ma ko fayee bu fekkee ne caisse laa jël remboursé ko wala banque laa jël remboursé ko mais léegi moom su ko neexoon da koy def banque wala mu def caisse moom caisse la ko def léegi su ma enregistré su ma listé gis nga li ma jot a am ci dépôt yaa ngi nii su fekkoon retrait yi def nga nii solde bi day des lii léegi su ma fermé ma def état caisse banque gis nga dépôt 1 million bi dugg si na ci caisse gi gis nga dugg na directement ci caisse gi gis nga encaissement 1 million 500 mille yi gis nga caisse gi yooyu yëpp day ñëw dugg si totalement ci caisse gi léegi gis nga caisse banque maa ngi am 4 millions et quelques léegi su ma fermé ma dem état final gis nga sama caisse banque 4 millions et quelques nii gis nga dépôt en espèces yi 1 million la
1 million bi gis nga dugg si na ci kees yi gis nga li ma am comme résultat kees banque léegi ma ferme pour mën a ñëwaat ci beneen vidéo ñu demaat ci beneen vidéo léegi bi ñu ubbee programme bi bi ñu dikkee ci état caisse banque am nañ 4 millions 400 et quelques soo xoolee caisse égal caisse gis nga caisse dafa am 2 millions et quelques nga fermé ko ñëw ci banque CBAO léegi CBAO dafa am 1 million et quelques léegi dama jël caisse damay def versement léegi damay ñëw ci kon caisse banque ci datu le 7 bi damay def versement caisse vers banque su ma ñëwee référence versement en banque lay def léegi du fay léegi sotti la damay génnee ci kees gi dama ciy génnee 2 millions 500 mille yóbbu ko ci banque bi donc sotti la ci kees gi gis nga dama jël génne ci kees gi dama ciy génne 2 millions 500 mille sorti ci kees gi daal di koy yóbbu banque CBAO kon gis nga libellé yi dama ko reprendre de même libellé yi laay def 2 fois parce que damaa génne fii dugal fii léegi yooyu yëpp versement banque la léegi bu ko defee su ma enregistré su ma fermé su ma xoolee état caisse banque dangay gis 4 millions ya ma amoon moom laa amaat ba léegi 4 millions et quelque waaye nag bu ma ñëwee ci kees gi fii par exemple bu ma ñëwee ci kees gi da ngay gis kees gi 200 et quelques mille moo fa des parce que dama yóbbu 2 millions yi fële ci banque ba léegi su ma fermé su ma ñëwee ci état caisse banque ma ñëw banque CBAO teg ko fenn rek ci banque CBAO da ngay gis ne banque CBAO am na 4 millions et quelques léegi 4 millions et quelques yi dama ci bëgg a fay quelques fournisseurs wala benn wala ñaar par exemple léegi su ma fermé ma ñëw ci dette fournisseur da ngay gis ci ancien stock yi ameeloon naa ci Hollande 250 000 dama koy fay léegi ki dama koy avance 2 millions Sedima dama koy avance 2 millions même Grand Moulin dama koy avance ak également léegi ma ferme léegi saisie des achats la facture numéro 5 la ak numéro 16 ak numéro 17 léegi ma ferme dem saisie des achats ma cliquer fii facture numéro avis numéro 5 gis nga 250 000 li ma ko amee loon maa ngi ko fay ci date bi dina ma sélectionné date bi ma ko koy fayee léegi li ma koy def nii référence paiement fournisseur source CBAO laa koy jëlee 250 000 ma enregistré dem ajouté waxtaan naa leen facture 5 la ak 16 ak 17 moo demee ajouté ma ñëw facture 16 facture numéro 16 donc facture numéro 16 boo ñëwee gisee amee naa ko 4 millions donc ci le 8 bi laa ko mottali joxaat 2 millions donc le 8
carte le 8 bi toujours remboursement paiement fournisseur ci CBAO fii dama ko fay avance 2 millions de ce que 2 millions et quelques enregistré agité boo ñëwee numéro 17 gis nga numéro 17 mi ngi noonu léegi moom ci carte le 8 bi ñëwee paiement fournisseur moom tam CBAO laa ko fayee moom avance naa ko ci 1 million 500 1 million 500 léegi desel naa ko 1 million 500 léegi desel naa ko 2 millions et quelques léegi su ma enregistré su ma fermé su ma demee reliquat fournisseur gis nga ku ci ne li ma ko ameel ku ci ne dans 2 millions et quelques laa ko ameel mooy Grand Moulin ak kii léegi su ma fermé su ma ñëwee caisse banque détail caisse banque daa gis 600 et quelques mille laa dese sama caisse banque su ma xoolee banque CBAO gis nga centre CBAO 400 et quelques mille laa fa dese léegi su ma ñëwee ci état final damay gis sama solde caisse gis nga mii li ci des bareetul gis nga sama montant stock bari na gis nga sama état dette fournisseur yi wàññeeku na tuuti léegi sama situation résultat mi ngi nii ñu demaat ci beneen vidéo léegi li leen di dooli tuuti rek comme complément d'information mooy bu fekkee ne da nga def benn opération ba pare bëgg ko supprimer par exemple bu ma ñëwoon ci saisie des ventes léegi defoon naa ci benn opération bëgg naa ko supprimer léegi su ma ñëwee damay cliquer fii léegi mu laaj ma mot de passe suppression vente mot de passe le SU2P tapé 2 fois entrée léegi da ngay cliquer ci numéro avis bi nga bëgg a supprimer par exemple su ma bëggoon a supprimer avis 25 damay kii teg ko ci moom daal def numéro 25 daal def su ma ko bàyyee ci 25 ba supprimer day effacer lépp lay effacer su fekkee ne dama bëgg a supprimer par ligne dama koy teg ci kaw ligne bi daal di bës supprimer boo ko defee mu supprimer ligne boobu su fekkee achat itam noonu lay mel par exemple su ma ñëwee fii saisie des achats léegi damay dikk kii teg ko ci kii bi mu def supprimer des achats ma daal di tapé mot de passe bi daal di tapé numéro avis bi par exemple numéro 16 la bëgg supprimer léegi su ma ko cliqué woon fii def numéro 16 gis nga avis numéro 16 mi ngi nii léegi su ma bëggoon a supprimer par ligne bi dama koy teg fii daal di bës supprimer mais su ma ko bàyyee ci kaw numéro bi par exemple ma bàyyi ko ci kaw numéro bi daal di bës supprimer daf may effacer ligne yëpp totalement lay effacer ligne yëpp kon léegi bu may supprimer naa def attention xool ba xam
benn ligne laa bëgg a supprimer wala facture bi yëpp laa bëgg a supprimer léegi lu ma ci bëgg a def rek après ma xool ban lay doon léegi fermer ma fermer ñëwaat ci menu principal mu mel ni daanaka yi ñu waroon def yëpp expliqué naa leen ko xam naa lu ngeen ci bëgg a def rek da ngeen mën a xam ni ngeen koy defee parce que yëpp ci menu yi lay jaar ci lu ngeen ci bëgg a xam rek da ngeen ko xam da ngeen mën a xam ni ñu koy defee. mu mel ni xool ngeen bu baax vidéo yi nga xam ne moom laa leen jot a yónnee léegi lépp lu ngeen ci soxla rek bu ngeen ma laajee dinaa leen mën a expliquer léegi sama adresse a ngi nii sama numéro téléphone a ngi nii ak sama compte email bu ngeen ma ci contacter da ngeen ma mën a jot. bu fekkee itam da ngeen nekk ci beneen dëkk wala ngeen sori ma da ngeen di installer Anydesk seen ordinateur su fekkee su ngeen installer Anydesk dinañ mën a communiquer à distance comme ça ñu mën a accéder ci ordinateur yi pour ma installer leen ko wala ma defal leen quelques suivis yi nga xam ne moom ngeen bëgg a def su fekkee ne dañu bokkul benn dëkk bi ñu may wala ñu sorente daal ba nga xam ne déplacement du mën a am. mu mel ni jàmm ak jàmm maa ngi leen di tàggu foofu di leen fàttali toujours sama numéro téléphone ak sama adresse email nga xam ne à chaque fois su ngeen soxlaa rek wala ngeen bëgg a laaj lu jëm ci li ngeen di war a fay ak yooyu yëpp après dama leen koy expliquer wax leen ko par téléphone wala par email du doon loo xam ne dañ koy wax directement ci vidéo yi kon jàmm ak jàmm maa ngi leen tàggu benn yoon yaakaar ne dinaa leen mën a jot bu baax a baax jërë ngeen jëf.